Sabal Tombukom. maa ngi tudd Ablaye Kody nekk coordinateur du comité des volontaires du cimetière de Pikine ñëwoon tey nag ak suñu collaboration ak sama suuf ma yokk suñu armère ñu ñëwoon tey pour bay armère yi nag dafa fees depuis ba mu nawetee ba léegi ñu bëggoon ñëwoon tey nag pour def opération set setal. waaw bisimilah waa Pikine yëpp nuyu nañ leen ku nekk sa tur ak sa sant man la Njaxas Café di doomu Pikine di doomu banlieue bi di doomu population bi yëpp mais kontaan nañ si ñëpp kontaan nañ si grand bi paa bi jànk bi xale bu ndaw beeg liir beeg ñëpp kontaan nañ si xoolal lii boo ko gisee xam ne lii yombul xoolal gars yi nañu liggéey xam nga ne lii xale mënu ko mag mënu ko maire mënu ko waa Pikine ñoo def lii yombul. waaw bismillah salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp waaw di nuyu suma gars yi nga xamante ne ñoom laa toogal nii waaw dégg naa leen bu wér mais ñun suñu armée la ñu ko war a yokkal quoi dëgg la ñun ñooy gone Pikine ñun ñoo juddoo Pikine maagee Pikine yaroo Pikine xeex nañ ko bay bëgg a dee amuñu ku ñu dooleel nag fu mu toll dañoo bëgg ku ñu dooleel ngir ñu mën a yokk suñu armée yi 2021 bi war nañu ko yokkal mairie bi amuñu benn njariñ ñun gisuñu ko ba léegi chaque at li ñu ñoo koy liggéey li ma gën a métti mooy nee nañ ren seret yi duñ dugg si biir te seret yi ñoom ñoo daan dugg si biir di génne mbalit yi daan nañ ko roñ te gisuñu kenn kon tey gii tamit buñ demee ba mu waaw man nag maay Ndiawar Ndiaye di brigade chef de police bu retraité ànd ndoog les volontaires des cimetières ak sama suuf ma yokk sama armée daanaka maay seen magum daara waaye nag mbir mi suñu demee ba mu àgg fii lépp nag ngir yàlla ak yonent bi ak Abdoulaye Koli moom fi présenté woon léegi ak ku ñu wax Cheikh Ali Cissé Cheikhu Serigne Touba la boo xamee ni moo jiite lépp mooy Cheikhu Serigne Touba kooku nag fu ñu àgg rek moo fa àggale mbir mi ndax nit ñi am nañ ci moom kóolute ñaanu sëñ bi topp na ko dañ koy ñaanal yàlla mu gën a gudd fan gën a wér armée yi nag moom kontaan nañu lool ndax sëñ Bali Mbacke mu sëñ Xaadim Mbacke mu sëñ Ibrahima Mbacke mu Serigne Touba ñëw na fi sànq ndax moom la maamam waxoon muy bay armeel yi ba léegi ñu fekk si ko mu am lu ko moom muy lu ko gën a neex armeel yi nag bay nañ ko te en un temps record ndax lan dañu yaakaar li tax mu gën a naaj sax dañu yaakaar duñ ko bay ba mujj gi nit ñi xam ni dañ koy bay par force ndax autorité yi suñu lamiñ jiitu na si ñoom ba mënatuñ koo bàyyi mbay mi ba def nañ ko si yoon yàlla def na fi mu nekk heure bi ñuy wax ak yéen daanaka mbay mi set na waaye ICG ñu ngi leen di gërëm di leen sant UCG ñu ngi leen di gërëm ndax moyen de transport yëpp ñoo ko fi indi ak ku ñu wax góor a aaj masque yi ngeen gis ñu sol ko yëpp ñooñu ko may am na ñeneen ñu fi indi waaye ñaar ñooñu moom particulièrement dañ leen di cité dama leen di cité parce que gis naa li ñu def. ak le maire ñëw na fi Pape Gorgui Ndong ñëw na fi Thierno Ndom Ba yónnee na fi Pape Gorgui Ndong dafa yónnee matériel ak alal ñëwal boppam góor a aj macha allah la mu ñu waxoon ñaan ñu ko fi teewal la mu ñu waxoon def na ba def lu xëpp kon dañ leen di il faut ñu cité leen armée li nag bay nañ ko léegi li ñu desee mooy su armée li pare sama suuf ma yokk sama armée ndax ñëpp xam nañu armée lu 56 ba léegi 4 hectares fees na ba léegi dañuy tegle ay nit monsieur le maire de la ville tabaxal nañu magasin yónnee na fi magasin bi nga xam ne fi nañ denc suñu matériel moo ñu ko tabaxal ci poosu boppam daf ko waxoon def na ko kon nag ñun ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm léegi li ñu dese mooy sama suuf ma yokk. léegi jafe-jafe bi ñu ci yëgoon ci yokk armée rek. waaw yooyu itam ñu ngi ci ba léegi collectif bi sama suuf mu yokk sama armée ñu ngi ci xeex boobu ba léegi ndax armée yi gis ngeen ko depuis 52 la 4 hectares la te fi mu nekk nii dafa fees
te fees na fees boo xam ne foog loxo dugg si moo tax ñu am benn espace bu nekk ci ginnaaw bu landi 12 hectares point 7 ñu bëggoon nag di laaj autorité si jàmm ak salaam ñu yokkal ñu ko pour ñu mën a jox ñu ko pour ñu mën a yokk suñu armeel waaw ndax xam nga tamit mais fi mu nekk nii commune de Pikine Ouest moo yor wàllu suuf si acte 3 bi waxtaan ak ñoom moom nag xam naa ne fii ak ci fan waxtaan bi dina gën a landi pour ñu mën a xool lu ñu def mais nag xamal ne président de la république ministre de l'intérieur ñoo ñëpp jot nañ suñu bataaxal pour xamal leen ne affaire bi dañ ko war a yokk ndax tamit toll na foo xam ne moom vraiment foog ñu yokk ko waaw ñi ngi sant waa Pikine yëpp nag sant waa Pikine ndax woote nañ ñëpp ñëw vraiment à un temps record gars yi bay nañu armée bi bay bu mucc ayib ñuy kontaan si ñoom di leen ñaanal Pikine ñëpp lii moom mooy Pikine moom benn boo dóoree benn bopp rek ñëpp bopp yëpp ay naaj. du doon jafe-jafe ndax 12 hectares 7 mi ngi si ginnaaw loo xamee ni daanaka suñu nee ndox am na fa wala barax matul 1 hectare la sa des mooy lan guddi lañ koy sëkk guddi lañ koy jaay guddi la ñuy tabax Descos ñëw na fi kër yu bare baar na leen arrêt des travaux mais su guddee ñu ko continuer tabax kon suuf am na fa di fait que def nañu marche autorité yëg nañ ko léegi fi mu nekk ñun forcé wuñu dara xëccoowuñu dara duñu xuloo duñu xeex waaye am nañu yeneen pexe yoo xam ne suñ ko defee àndandoo ñi ñu war a àndal dinañ jox suuf si ñu soxla si kàttanu yàlla. waa Pikine daal li may wax mooy comité des volontaires des cimetières ak sama suuf ma yegg sama armeel bëgg nañ si ñoom kontaan nañ si ndax woote ñu wuy si la rek lu neex la woo nañ leen wuy si nañu en un temps record def nañu bay nañu armeel yi la sa des nag mooy nañu ngembuwaat préparé àndaat ak ñun pour ñu suñu jot suuf si nga xam ne moom lañ soxla si suuf si ñoo ko moom sarxuwuñ ko yelwaanuñ ko ndax ñoo ko moom. au Fossoyeur Aliou Ndiaye ñoom la yàlla may frère ak jagleel boo àndee ñoom dina la suuf sa bàmmeel sinon nag yàlla see sentir tout le temps da ngay dégg da ngeen suuf sama kaw yaay da ngeen suuf sama kaw bàjjen ñu toj bàmmeel yi ñun nag ñoo fi nekkeel jaami yàlla yi. tout le temps rendant compte à la grande mairie parce que armée li fi war yëpp mairie municipale la bu Ablaye Timbo yërmande sax mi ngi wàcc ci moom ndax mi ngi fi dafay jéegoo mi ngi koy nemmeeku tout récemment maire Pikine Ouest ñëw na fii indi fii teranga ñeneen loolu moo la boole ñu waa Pikine dañ ne boo doonee benn bopp nag bopp ñëw na ci moom. beneen jafe-jafe ci doon nañ wax ne armeelu Pikine rawatina jigéen gi mu jigéen yu diis dafa dem ba indi source d'insécurité ndax def katu ñaawteef fi la ñuy faral di tàbbi bu ñu defee seen i ñaawteef. non moo tax ma ne la dogal boo gisee ko xew-xew bi nga fi déggee comité bi léegi déggatoo fi ñaawteef je touche du bois. exact amuñu sur lii déggatu ko fi. mbar mi c'est les volontaires. morgue bi ñoo ko kii équipé. courant bi ci biir ñoo koy fay. la climatisation. ñi nga xam ne dañoo wópp yu fekkeel dañu dox ba daaru ci mbedd mi par ordre du procureur dañoo war a waajal nous les volontaires ñu leen waajal. ku leen di waajal. dama ne. jëwriñ fële tey dafa am loo xamante ne dañ ko faa gis muy ndox bu bare ak ñax bu tooy xepp. mais kooku daa bëgg xam nga dama ne armée yi boo duggee 100 mètres à ta gauche booy kàmb ga na ko maire de la ville joyanti avec ses services techniques mu mën a arbitrer ay mille néew nañ ko joyanti. nañ ko joyanti espace baa ngi foofu mais non dama ne liñ de terrain national duñ ko def fii am armée mu ci ayib te xala moo tool ayaat fii kenn xam ne ko mu ñu sa morom fii muy këru dëgg ku nekk ak sa jëf ku nekk ak sa paax lu waa def boppam mais xoolal li fi am Macky Sall nag ñu lay ñaan te yàlla tax nga yokkoon suñu almeer yi xam nga ni lii yombul fii nii ñii ñooy fal président ñi nga gis nii ñooy fal président te ku fi dee si almeer yi ngay mujjee ngir jëmmi sëñ Touba Macky Sall jàppal ñu te yàlla tax yokkoon suñu almeer yi ñun lii rek lañ am ku dee fii ngay mujjee même ku dee fii ngay mujjee xoolal ñuy liggéey xool xale yu ndaw yi bu leen neexoon ñuy nelaw tey dimanche lundi dañuy jàngi mais xool kenn defu ko ñii dañuy liggéey suba buñ ko neexoon ñu def ko mais kenn defu ko mais Macky Sall ñu ngi lay ñaan ngir jëmmi sëñ Touba Macky Sall yokkoon suñu almeer te yàlla tax ñun lii rek lañ am ñu leneen luy almeer yi xoolal population bi luñ bëree xoolal nit ñi liggéeyee doo xamee xale doo xamee maire doo xamee tout tàng waaye lii neex na te yàlla tax lii bu fi gars yi deewoon nii sax ba xam nga ñëpp aji lay yem waaye lii neexul yombul neexul lii góor yàlla dëgg moo koy def xoolal booy ndaw yi ala lii xam nga ni lii yombul kontaan nañ si yéen bu bëri ñu fi ñëw ñëpp kontaan nañ si yéen. waaw salaamaaleykum maa ngi tudd Chino maa ngi dëkk Pikine waaw initiative bi gis nga ko nu mu rafetee waaw ñun ñëpp ñoo booloo ñun Pikine fii li sawaay wax ku fi falu ñoo la fal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dama bëgg nag bu ñuy defati lii ñëpp ñëw muy mbëri yeeg muy ñëpp population bi dafa des daa am ñoo xam dañoo des dañoo war a ñëw fii di bàyyi armeer yi fii daa am ñoo xam dañ fay des ñi ngi may dégg
nañu ñëw fii di bay armée yi ñun ñëpp ñoo ko bokk Pikine ñoo ko bokk ku si nekk am na kuñ suul sa fii waaw initiative boobu rek laa doon wax di sant ñëpp waaw Pikine lépp jaajëf gaay jaajëf d'accord lan nga yaakaar ni moo ko mën a saafara. li ko mën a saafara mooy le père de la nation sinon la volonté populaire sinon lii fi xew amul fen 6 ans on est là 8 heures mbooloo mi sooxe ñu génn pour faire appel aux Pikinois ñu ñëw fekk armée di jeex dama yëg sax ne dafa am ñeneen jaami yàlla yoo xam ne ay jinne lu ñëw wàllu si tey je défie tout le monde li fa tëdd ci Kang Fori waaju baax wëliyu de grands notables il y a des grands comités de l'État tout ils sont là des ministres d'État des magistrats mais nañ ñoo bokk ci combat bi boo duggee à droite y a Papa Madiama Diop Papa Pape Diop Bosson un Pikinois hors pair àjjuma la wàccum liggéey jouru gàmmu heure juru juma sëñ Mansour cëpp fii ak taar ba ak manto ba ñu leen ko jàppal fii à ta gauche sunu wajur Baye Doucouré ki nga xam ne moo tax tey Pikine tali mag tudd Cheikh Cheikh Sadou Khayratu mi ngi foofu boo jàkkaarloog armée yaa Jo Mbaye un grand Pikinois non dama ne bu masal la ñëw Pikine samedi àjjuma Pikine dér yi ba Guédiawaye mu dee ñu fàtte ko Baye moo ko daan jooy dem na Alaaji Baax Mbaye non ñu fi ñoo ñoom Babacar Mbaye Babas te Babacar Mbaye Babas nee na armée ne ku nekk boo tiimee sa waajur jël la fa nekk mu service mais am nañu suul seen yaay fàtte leen am nañu suul seen baay wàcc leen dafa am loo xam ne kenn du ko expliqué nañu bàyyi xel waay dawlu yi nañu bàyyi xel waay dawlu yi ngeen bal la ko salaam waaw ñëwal tey jii bu ñu demee ba mu neex waruñu ñoo génnee si liggéey bi du yoon waruñu ñoo génnee si liggéey bi dañoo war a bàyyi ñu dugg si biir na demee suñu 1952 ba léegi da nga di déglu na déglu 1952 ba léegi armée yi moom la ñu ko joxoon ba tey gii nii instant yi dafa fees dell 52 ba léegi ñaata at la ñaata at waaw nañu yokkal suñu armée yi ngir yàlla ñun ñoo ngi ñaan Macky Sall mu wax si affaire armée yi boobu ba léegi dégguñu ko mu wax si dara Macky Sall waxu ko si dara waaw na si jàpp ñun seen ñun ñoo ko fay moo di leen taxawal waaw maa ngi tudd Cheikh Tidiane Faye bokk comité sama suuf ma yokk sama almer y compris comité des volontaires du cimetière waaw balaa ñoo wax dara dañuy sant yàlla bu baax parce que dañ ne yàlla bu la narul fay du la liggéeyloo te li ñuy def nii lu baax la kon dañuy sant yàlla bu baax bi ñu mayee ñu am tal ak fekke ba taxaw lii te lépp rafet dañ ciy sant yàlla bu baax a baax waaw tey boo xoolee suñu réew mën naa ne 60% de la population du Sénégal est composée des jeunes âgés de moins de 24 ans. 80%. ñaan nee na 80%. donc tey mën naa ne la jeunesse doit être une force de travail tey la jeunesse doit être une force de travail te liñ fi gis ñëpp tey moyenne d'âge bi mën naa ne 30 ans la kon implication bi ndaw ñi def tey c'est à saluer te defe naa ne bu ñu bëggee tabax Sénégal il faut ndaw ñi ñuy s'employer davantage sur ces genres d'action yi nga xamante ne wax dëgg fa yàlla kenn mënu ko bañ a def ku bëgg sa réew avancer rek il faut ñu taxaw yu mel nii donc dañuy saluer tey engagement jeunesse bi jeunesse banlieue yëpp tey ñëw répondre nañ massivement à l'appel te gis ngeen liggéey bi tey macha allah gaaw na te lépp jaar na ci yoon kon ñu ngi saluer engagement jeunesse su banlieue bi yëpp. waaw extension cimetière yi mooy beneen phase bi des ndax def nañ fi benn marche ñëpp buy ci macha allah lu mutul am Pikine deuxième étape bi moo nekkoon tey ñu bay almeer yi ñu ngi jëm ci troisième étape bi mooy jéem a xool nan la ñuy yokkee nag almeer yi ndax ci ginnaaw almeer yi am na 12 hectares point 7 te ñëpp xam nañ ne almeer Pikine fees na. mais foofu ndax amul woon ñu ko moom ak amul woon luñ ca jur ndax loolu du jur jafe-jafe ci yéen. waaw fi mu toll nii 12 hectares point 7 état mën nañ ne moo ko moom te nag je pense que état il est là pour répondre à la demande sociale te yokk almeer Pikine yi dafa nekk une demande sociale banlieue bi moo ko soxla y compris Pikine et les communes yi nga xamante ne dañoo nekk environ Pikine donc ñuy lancer un message solennel au président de la République pour mu def yitte ñu yokk almeeri Pikine yi ndax almeeri kat fees na te population Pikine mu ngi yokk
te Almer dafa nekk loo xamante ne tey c'est une demande sociale. njiitu réew mi moom geesu Pikine yow njiitu réew mi moom na geesu suñu monsieur le maire yi wax ak ñoom parce que nit boo ko joxee réew comme maanaam Macky Sall jël na réew mi maanaam Pikine dénk ko Pam Ndong nañu jàppale te yàlla tax armée yi nii ñun moom la ñu am ñun ay xale lañu joxe suñu baxan du dara si ñun président de la république nag da ngeen di déglu président de la république nag moom barke maam Serigne Fall da ngay gas di génne ay nit yoo xam ni mooy loolu waaw te du yoon daa fees dañ ko war a yokk suñu armée yi mooy loolu président de la république ñu lay ñaan yàlla nga jàppale ñu si armée yi te yàlla tax monsieur le président jàppale ñu si armée yi ñun seen ñun ñoo la fal troisième mandat ngay ut boo bëggee am troisième mandat jàppale ñu ñun seen ñu jàppale la mais tamit duñ la nekkal si kii bi ba pare nga nekkal ñu si fee Macky Sall jàppale ñu ñun seen te yàlla tax boo ñu jàppalee troisième mandat ba ngay wax da ngay am force ñun seen même bu ñu la votelul sax jinne yi dinañ la votel ñun seen bu ñu la votelul jinne yi dinañ la votel Macky Sall Macky Sall mooy numéro 10. lan ngeen di wax ndaw yu jeunes yi ngir ñu ànd ci xeex bi. ñun ndaw jeunes yi ñun ñoo ngi nii ñun union fait la force ñun Pikine booloo nañu. ndaw mooy magu ëllëg. mooy magu ëllëg ñun ndaw ñi nañ jug. waaw ñu takku xam liñ bëgg xam ni yàgg fii ñoo koy mujjee mag ñi mooy loolu nan jug ñu taxaw si affaire yi ñu yokk ñu suñu armée yi. xoolal armée yi ay xale kese fi ne di liggéey gisoo fi benn mag boo fi gis affaire politique moo ko fi indi. ndaw ñi dong ñoo fi nekk ndaw ñi dong xoolal ñu ma wër ñi xoolal lii lépp ay ndaw lañu ndaw ñi rek ñoo ñu wër ñun. ñu ñaan bu ëllëgee tamit Macky Sall saa bu gars yi di bay Almer da ngaa war a ñëw président da ngaa war a wàcc sa bopp di ñëw si affaire yi ñuy xam ne yow yaay kan mais population bi kenn xamul la yooyu yokkal suñu Almer yi ñu xam la boo ñu yokkalee suñu Almer ñun Pikine ñooy fal Pikine ku fi bëgg a fal ñoo lay fal barki alxuraan Pikine ñooy fal monsieur le maire ñooy fal député ñooy fal Macky Sall ñoo ko fal barki alxuraan ñoo ko fal kon dañoo war a respecté ñun ay Pikine noa lañ Almer yi ku ñu yokkal Almer yi parce que sëñ Fallou Mbacke ñu fal la ñun ñoo moom Pikine ñun ñoo ko moom ñun ay doom Pikine lañ jàmm rek ngeen am nag ku fi waay ne ku fi ñëw ñaana sa soxla boo demee day faju yàlla moo ko wax yàlla moo ko moom yàlla moo ko moom ci neegu yàlla la bu fi kenn politique neegu yàlla la bu kenn politique bu kenn wax lu yoonu kenn nekkul fi neegu yàlla la jàmm leen te yàlla may yàlla ñaan leen ñu ñëpp seen soxla yàlla mu def ko waaw Sabaltombu.com yéenekaay bi léppam di wolof dala ci wolof yam ci wolof